dañuy jaawale ñàkk ak nay boo amul ñu ne dangaa nay xam nga nay mooy na am te joxewoo am te joxoo ki nga war a jox am te fajoo soxla loolu mooy nay ki amul nag mun te joxe man li ma am ko si ñëw maa koy bokk nit ñi mais nag yuruma alal joo xam ne damay dugg kër bu nekk ma jox la loolu moom nekku fi waaye nag yor naa xalaat yu leer nañ yoo xam ne mën naa doxal dëkk. mais grand am naa beneen xalaat de. loolu la am na sama benn grand jaay xaritu laay la grand bi dafa voyage woon quoi extérieur la nekk mais multimilliardaire la dama la bëgg a boole ak moom poussé la mu ko ma xam financé la nga yor élection yi parce que nag élection yi jub ci grand soo ko ñàkkee mooy c'est fini pour toi. jàmbur bu dem liggéeyi alalam ba am ko nga ne danga may boole moom pour lan non attends man je ne pense pas sur ça moom moo dem ñafali boppam am alal boppam. grand kooku ba muy génn Sénégal dafa dem liggéey pour réewam am na dafa war a investir ci réewam mais investissement bi muy def nii dara gënu ko rëy xool ki nga xam ne war na mun a yor gox bi su ko yoree nit ñi nekk seen jàmm lu ñu bëgg ñu am ko liggéey mais mu investir ci kooku mais c'est normal que c'est très normal mais grand ressources yi ñooy defar réewam. taxawal xam nga kooku ngay wax man xamante wuñu te man dama am ay principe man kenn duma diriger te dafa am loo xam gis nga ki la jox ki la abali moo naan la fi ngay xool te man kenn duma xooloo fenn lii dafa dëkk teg naa ci sama bët xam naa ko te kenn duma xooloo. yow li may def yow taxuloo ma def ko mais sama askan moo tax ma di ko def xanaa loolu da nga ko may ma xeexal sama askan parce que man xam naa ne yow soo yoree mairie bi mu jaar yoon donc ñun foog ñu xeex pour nga yor mairie bi loolu mooy suñu objectif loolu mooy suñu warugal grand li ma lay ñaan daal mooy may ma rek mu wutal rendez-vous ak waa ji ngeen toog pour nga yor réew mi soo yoree réew mi mu neex soo yoree gox bi mu neex grand ah. d'accord léegi c'est bon. ba amul problème maa ngi lay déglu. ok grand kon bàyyi la ñu dem loolu moom dinaa ko dox ci fan yi ñëw naa fi ñàkk wala ma woor. d'accord même numéro bi nga yoroon ah. même numéro. d'accord merci amul problème. vraiment namoon naa la quoi. merci madame. ok. voilà jërëjëf. Oui. Ah, est-ce que ça va bien? D'accord. Ouais, mais Ndeye Diop ñëwagul de. Même man aussi j'ai passé mon commande mais moom ñëwagul. Xam nga day wër rek moom entre Chine, Dubaï, fu nekk lay nekk. yow lan la. xam nga rek bon situation entreprise bi moo ma xaw a perturbé temps yi. mais là yow man waruma nekk fii nga am benn problème. xam nga rek nekk ak ay nit war leen fay mënoo leen expliquer situation bi donc. xam nga man boo defee lii duma am lu ma neex xam nga yaay sama xarit yow problème mu entreprise bi warul la woon sax tollu fii yow sama papa ñaari kër yi mu ma bàyyi mën a far war naa ko moom bu dee problème mu entreprise bi rek amul benn problème du am benn fayit incha allah ndegam maa ngi fii sa wet léegi da ngay jéem a jël papier benn kër gi nga yóbbu ko banque comme ça ñoom bu ñu la mënee lebal xaalis ñu lebal la xaalis am problème léegi nga jéem a xool naka ngay gérer sa entreprise. non baal non
bàyyil ñu xalaat xool une solution mais pas ça jël sa kër noonu loolu mun nekk waa noonu rek. laay bugguma lii man sama yëf sa yëf la. non instant yi moom man maa ngi waaj a ñibbi nii parce que xam nga tey la àjjuma te comme que sama jànq bi moom elle n'est pas efficace il faut ma teel a egg sama kër ndax moom daal dangay waaru jànq bu baax laa bëgg fi mu nekk nii moom ma soxla jànq bu baax waa d'accord ok waa y a pas de souci chérie waa d'accord Astou d'accord on fait ça nuyul ma bébé bi ak monsieur ok à la prochaine bisous oui ma wàcc ma daw li jël ci sama reer bi parce que tey moom mooy loolu dama bëgg nga jël papier yi nga dem banque comme ça ñoom ñu mën la lebal xaalis nga jéem a gérer sa situation man loolu laa bëgg nay nga. ok dinaa dem banque xool ba xam bu fekkee ne mënuñu ma jox xaalis ñu xool beneen solution soit ñu jaay ko après incha allah ñu redressé wu ñu jëm ko remboursé. léegi daal mi ngi noonu man awma ci benn problème. d'accord. dégg nga